ci lépp loo xam ne mooy li yàlla bëgg mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg yar ci ak njabootam it ña mu tàggat leen ci ba noppi batale loolu te àdduna melaw wu mën a yor ak lu mën a jommalaate mën la tabbi ci biir mbirum Serigne Touba ndax Serigne Touba da ko waajal ci bépp fànn ak ci wépp doxiin ak ci wépp melo lu tax moom ba mu nee bërët rek dafa amul yitte jenn ju may boromam nekk nag borom yitte ju kawe fekk fi lu bari yoon wi jëm ci sunu borom sori te bari ay ndëgg sërëx bari ay gàllankoor digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam it nekk yoon wu sori gaa yu bari dox digganteem ak moom mu jóg am yitte ju toll nii bëgg baat boobu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yi bi sëñ Tuubaa ñëwee nag bi muy engagé dane dalaltu aabidan xadiman li rasul min aami ay shashin ila aami rahil loolu mooy li ñu tudde engagement total soobu naa léegi kat nekk nag jaamu bi yàlla dëgg buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam min aami ay shash muy 1311 di engagement boo xam ne kon Tuubaa la ila aami rahil nag mooy duutuma tekki sama laxasaay ba noppee gis sama jéego ci kaw suuf ci zahir sama guddi yépp daal ak sama bëccëg yépp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak feeñal mbiram ak liggéeyal ko rek nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila adan bi kaw nii qadimal Mustafa tatabayyan kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy nekk sama yitte wéetal sama borom loola it moo tax mu nekk koo xam ne gëm gi mu gëm yàlla ak wéetal gi mu wéetal boromam kenn fekk ko ci amul benn yitte it xam nga doo dégg ñu ne tool yi sëñ Tuubaa ko moomoon ci la daan bay wala ñu ne jur gi sëñ Tuubaa ko daan sàmm baa moo koy sàmmlu magasin yi sëñ Tuubaa ko moomoon Cheikhul Khadim bugg mu am poos sax dawu ko soxla kon moom ci lan la nekkee woon mooy waxtu wu nekk wala si fii kulli waxtin waxtu wu nekk fi ibadati man xabbaahu jahran bi fathin kulla martaja waxtoom yu wëpp kër-këreem yépp mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ak di ko jaam waaye nag set ci mbooleem gàkk yi ak tâche yi mooy wa huwa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja Cheikhul Khadim amul benn tâche amul dogon ko nag cay bu nangam amutoon ay waaye sëñ bi déedéet waxal na boppam ne yaar musuma gaar bu mu amaat ak lu tax nga def sama borom musuma wax awa ahmadu nangam bu mu amaat musuma wax it bu ko def moo tax ci sañ-sañam ak kattanam mas naa wax kenn ci mag ñi ko wax sëñ ma jëmbu si la ca njaareem day defal sëñ bi muy jàpp ba yàgg sëñ Tuubaa na ko ma jëmb si la mu ne ko mbàkki mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas yowmal xiyaam mu ne ko alhamdulilah mu ne ko ngir yowmal xiyaam gënu jëm kat man képp fa sañ lii bu suñu borom teewee jaam ñëpp teew man képp a sañ na ñokket na yàlla loo ma digal def naa ko musuma def loo may tere jéggalal jaam ñi ku dul man sañu loo ko yowmal xiyaam kon loolu mi ngi ko amee ci loo ma digal ma def waaye musuma def nag loo may tere kon ci loolu la doon bàggante muy Cheikhul Khadim guddeem bëccëgam suba ngoonam li mu dund ci zahir lépp di juróom-ñaar fukki at yu topp wenn waxtu wu mas a ameel boromam amul te loolu doyoon na li des ci adduna ñu di ko jàngat ci sëñ Touba waxuma jàll ci yeneen sëñ Touba génn dundam gu nekk li gaa ñuy tudde taxaw seetlu ci mbirum sëñ Touba lañ ko waroon def gis nga bu ñu taxawoon seetlu ci ku dund juróom-ñaar fukki at ak juróom mosoo tiim mosoo faat waxtu mosoo tooñ kenn mosoo fayantoo ku la tooñ baal nga loolu buñ ko boole woon jël bindikat yi adduna yëpp ak xalaatkat yi ñu xëcc seenu dund ba ñuy dund junniy at du tax mu jeexal jëf ji sëñ Tuubaa jëf ba ñuy jéggi di jàll ci leneen loolu rek mën na noonu ca yegg xam nga boo góorgóorloo ba doo tooñi mën ngaa bañ a am xolum ñàkk mën a fayu boo góorgóorloo ba tooñoo fayuwoo it la nga yor mën nga ko téye doo ko bokk kenn
waaye mosoo tooñ kenn mosoo fayantoo kenn ku la tooñ nga baal ko loo am bokk ak ñoom te dund goo xam ne bisu bànneex mosu ci am mos sa dund ci bakkan mos sa dund ci bànneex mos sa dund ci noflaay te coonab dundam gépp mooy fexe ba xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc fexe ba sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoŋ loola moo taxoon muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mënuloo dégg baa nga gis ku royee yonent bi ni sëñ Tuubaa royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënuloo gis ku bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku sëñ Tuubaa bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax nit sax mën naa bëgg sëñ Tuubaa mais du ko tee bëgg xaalis du ko tee bëgg doomam du ko tee bëgg soxnaam du ko tee bëgg wata sëñ Tuubaa nag moom dane bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xeera sama xol bi de jeex naa ko jeex waaye doom mënu ci am place soxna mënu ci am place wurus sa xaalis mënu ci am place ki ko far ba dara nikkatu ci mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léegi nattal boobu dimension ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàcce boppam nag ci suufeel ko ba wax ne xaddi jaaltuhu turaba naxlihi yaa laytani laxedani bi fadlihi nëggul tànk bu yonent bi falaa teg sama lex man laltaay ko ca yonent bi jog gi ca beneen lex ba waaye aka neexoon Moustapha gelmbatuma rek bu ma gestu woon rek li ma bëgg ma gestu rek moom alayhi salaatu wasalaam bëgg gi mu ko bëgg ak roy gi mu ko roy nga xam ne wuutewul saakaxtafal muxtafa xatta ka annahuma lawlaa nubuwat sa tawbaani qad nasaja gis nga différence bi dox diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi mooy li yàlla yónni kee mu di yonent rek waaye bu fekkoon ne yàlla yónniwul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wala ab yonent mujjewul ci yonent bi alayhi salaatu salaam dan naan kon ka annahu huwa ka fële mooy kii ki fii mooy kële amuñu wuute sëñ Tuubaa fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam bu teggee fa la sëñ Tuubaa di teg tànkam nga xam ne amul wuute moo tax benn naar ba muy tagg sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jili shawar gis nga yow saw doxiin yow sëñ Tuubaa gis nga yow sa jëfiin yow sëñ Tuubaa gis nga sa melo yow sëñ Tuubaa moom melo ak jëfiinu yonent bi ñoo yem xarfan bi xarfin wuute wun dara waaye fa ma fil jili shawar nag mooy mbooleem xeet yi mbooleem maas gi ku ci mel ni yow amut yow sëñ Tuubaa kon tegtale na moom kenn la koo xam ne amul ku mel ni moom ci bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam waaye ni muy bëggee yonent bi la bëggee yoonam sëñ Tuubaa ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadat nii saraftul kull wal qalbu xaashi gis nga sëñ bi dafa leeralal mbiram man de ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam jaare ko ci alquran ci laa jëm waaye ak sunna si yonent bi nga xam ne hadat nii kon sunnaam roy sunna si yonent bi moo ma jubal waaye bi ma koy def nag dama ko booleeg nag xol bu ragal yàlla xol bu jeex ci yàlla moo tax bu ñuy wax léegi-léegi di tudd baatu bokkaale di wax shirk dañuy sori sëñ bi ak ñooñ sëñ bi sëñ Tuubaa da ne nahnu alladina la naluutu abada illa bi rabbina huna fuma xadaa sëñ Tuubaa nee na nun tey ak ëllëg amuñu benn borom bu ñuy wéeru ko dul yàlla duñu jaawale mukk suñu borom duñu jaawale mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoon woowee mu jaarit ci guddeem ak i bëccëgam ci ay waxtoom loola tax mu egg ci wax ne fa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin thaqilin wa naarin la foox képp koo xam ne am na yoo yittey bëgg a jëm ci yàlla te teggi sunna si yonent bi teggi aw yoonam sëñ Tuubaa nee na kooka day des na ko xaare sawara ak ay jëng yu mën a lëgg ci biir sawara ndax day araam ci kii toppul sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam mu mën a jaari ci tabbi àjjana xaraamun ala man hudahu aba duxoola jinaanin daxilan tarix kon wan na la moom foofu mu nekk guddeem bëccëgam subaam ngoonam di yàlla ñi mu doon yar di leen wammat ca loola la leen jëme gis nga moom mi doon wammate di yóbboo mboolem mandarga yi
moo ca gën a mat bu dee ak sàmm bu dee ragal yàlla bu dee ak dëggu bu dee ak sell kenn du ca seen Cheikhul Khadim Cheikh Mahamadul Bachir Mbacké ibnu Cheikhul Khadim nee na ci Minanul Baaxil Khadim te boo dellu ci karaamatu Cheikh donc ko ca fekk sëñ Tuubaa da ko ma sox bi na ko man de sama tukkib géej gii dollikuuma ci dara mas dëtt bi dollikuuma ci dara ak lim ci daj ci coono mu ne ko tukki bi mu ne ko waaw mu ne ko lu tax mu ne ko dollikuuma ci dara xanaa lu dul yett kamalul iman wa kamalul islami wa kamalul ihsan dëgg matu gëm yàlla dëggi lislaam waaye dëggi nag rafetal sama diggante ak sama borom yii daal laa ci dolli koo man a Cheikhul Khadim waaye dem naa nag ba xamal sama bopp ne am naa dëggi yegg ci yàlla am dëgg xam yàlla am dëgg jeex ci yàlla borom bi subhanahu wa taala kon gis nga ne luy tax imaanam islaamam ihsaanam gën a mat gën a dëgër ci loola rek la Cheikhul Khadim doon dund ci Sëñ Tuubaa ca la nekkoon ñam doon wommat ci loola la leen wommat xoolal booy seet ay ndénkaaneen buy wax ak mag ñu baax ñoo ñu ko toppoon kum ci mas di dénk lu mu lay digal jàngal leetar yi boo demee ci Maam Mor Jaara borom Cham mi nga xam ne magi sëriñ bi la bu koy dénk leetaram la mu ko waxoon maa ngi leen di digal sax ci ndigali yàlla yi ak bàyyi tere yi waaw kuy naafila téeméeri rakka kaamilub alxuraan ngay naafila wéetal yàlla ragal yàlla ki ngay jox sa bopp bu lay dénk di la dolli lu mu lay wax na ngeen sax ci li yàlla digle te bàyyi li muy tere xoolal ku mel ni Cheikh Darou Assane Ndiaye téeméeri rakk la daan naafila Sëñ Tuubaa nee na lu ko góor di jiitoo ci yàlla doonu lu muy jëf coobaree suñ borom rek lay doon ba ko Sëñ Tuubaa di digal lu mu wax fala tazal fi tuqaa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaqi al isyan wal kitab maa ngi lay dénk daal lu yàgg-yàgg bul dañ kon ca la nekkoon bul jóg kon ca la nekkoon saxal ma nga ca woon ci lan ci ragal yàlla akuk jub lu tax ma di la ko digal kay laa yulaaqi al isyan wal kitab boo bëggee mucc ci ak mooy yàlla bëgg a mucc fitna yi àdduna ak alaaxira da ngay fexe ba sax ci nag ak ragal yàlla akuk jub ba muy dégg Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñu ko dox lu mu ko wax fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kay tanmu masayaaka maa ngi lay digal lu yàgg-yàgg na nga sax ci ñaar ak sidq wal ixlaas muy dëggal ak sellal kon ca la nekkoon waaye ngir lan nag daf lay jural mayug yàlla garabug mayug yàlla ndox ma koy suuxat mooy dëggal ak sellal ak sidq wal ixlaas ngir mu mën laa jural mayug yàlla bu dolli loolu ku mu ca mës a dégg wala mu di la digal ci loolu lay nekk ak yow moom ci boppam loolu mu doon soññee di ko digle dafa xamoon jamono fi muy ñëw xam ni muy mel mu ñu di lu digal yoon wi ni jaar di ca tàggat mag ñi di leen ko wax di wax ne man tawajjaha ila arrahmani arrahimi maa sheytaani rajimi faraqna Sëñ Tuubaa nee na képp ku jëm ci yàlla boole ca seytaane man Sëñ Tuubaa tàggoon na ma ak yow man tawajjaha ila arrahmani arrahimi ku jëm ci yàlla maa sheytaani rajimi boole ca seytaane faraqna tàggoon na ma ak yow kon nag ku jëm ci yàlla kese ju àndul ak seytaane Sëñ Tuubaa nee na ma ak yow noo ànd ku jëm ci yàlla nag boole ci seytaane tàggoo na waaye nan la ab jaam di jëme ci yàlla Sëñ Tuubaa ne al abdu iza tawajjaha ila rabbi bi imtithali awamiri wa ijtinabi nawahi wasala ilayhi ab jaam de saa yu jógee jël daa bay topp ndigalul yàlla ak bàyyi tereem Sëñ Tuubaa ne na faw mu yegg ci yàlla al abdu iza tawajjaha ila rabbi bi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi wasala ilayhi fa ida qaala lahu ya rabbi inni uhibbu kada qaala lahu ya abdi qusd Sëñ Tuubaa ne na jaam bi bu nekkee ca loola ba yegg ci yàlla boromam bu yeggee lu mu ñaan yàlla na ko man la yàlla bëgg naa nangam danaan ko yow sama jaam jëlal bu ne ko ragal naa nangam mu ne ko sama jaam mucc nga na ma muccale woon Ibrahima ca bënn ga muccale woon ko Muusa ca Bahru Kalsuum waaye dégg nga kon moom lu ma la wax mooy bu fekkee dëgmal na ca ndigalu yàlla bàyyi teree noonu mu leen doon wammate nag ci melo yooya di fekk
koo xam ne ci boroomam lay jëm mu tàggat ko ca moom mi leen doon wommat jëme ci yàlla mooy ki ëppoon yitte ñëpp. dafa am benn naar bu doon bind ci sëñ Tuuba di wax ne xadimul Mustafa qawsil amimi lisaanul xaali tashhadu lil qadimi bi misli cheikhi lam nasma xadisa wala fi saali fi dahri qadimi. nee na sëñ Tuuba dafa yéeme gog ku mel ni moom mësuñu koo dégg ca ña wéy lu histoire lam yadri insu mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li sha'nihi maktub. kenn xamul ci histoire ku mel ni sëñ Tuuba histoire it mës la andi ku mel ni sëñ Tuuba waaye wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarix bi taxmim liñ mën a xam daal tamit li wér mooy ku nu histoire ma sa nekk li xam nañ ne sëñ Tuuba dafay di kaw. kon gis nga ne ku mel ni moom amul ci ñëway kon bi misli seyxi lam nasma xadisa wala fi shari fi dahri xadimi amul ci ñu yees ñi fi nekk amul ca ñëway ku mel ni sëñ Tuuba. te lan moo tax amul ca ñëway amul ci ñu yees mooy teg tànkam ci la yàlla digle. xoolal sëñ Moussa Ka dane xam nga nit dana sonn di dallu fi ne sëñ Tuuba amul néeg bu muy tëdd amul lal bu muy dalloo. sëñ Moussa Ka dane bu cëri yey nelaw yi gët ya moom ma ngay xool bu nekkul di teeli fi ma ngay yëri móol bu gët yey nelaw it ruuga dem aras moom xanaa war na ca alburaax waxee ruum te laylaa du ko tee dem ca pays diiwaan passion ngeenu sàkka rijal yàlla naan. xoolal sëñ Moussa Ka portale bu njëkk boobu sëñ Moussa Ka dafa wax ne xoolal da ko tàmbalee ci waxinu neex tagg ko. sëñ Moussa Ka dane koo mas a gis sëñ bee ko dàq sama ñaari gët mës la gis ku mel ni sëñ Tuuba ci taar ak baax. alam tara aynaaya misla cheikhi jamaalan wa kamaaran wa saada wasi. nee na musumaa gis ku mel ni sëñ Tuuba ci taar musumaa gis ku mel ni sëñ Tuuba ci mat. daal di ñuy jàngal nag nga xam ne yow mi nga xam ne ngay seen gis sëñ Tuuba rek gis photo bi mu muuru sëñ Moussa Ka wax la ñaata muuraay ñaata kaala la doon muuroo ak nu sikkin bi meloon nu moustache yi meloon lépp sëñ Moussa Ka jàngal la ko nu yaram bi meloon mu wax ne da daan muuru yor yetti kaala yuy joor raawaan yaa ngi ko daan féete wàllum nday joor bu muuraay ganee lam set sikkin ba ne laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas xeesut ba ne pej foofu di aw ñuul yaram waa ko tax mel ni jaani ngool lool fitam baa gën a rëy mel ni ab di jàmbaar xàmmeewul capitaine wari ni soldat ci kun lay téléphone xel ma raw na de pees xolam baa gën a leer lamp buñ jafal mees bu cëree nelaw it gët ya moom ma ngay xool bu nekkul di taalif it ma ngay yëri móol bu gët yey nelaw it ruuga dem aras moom xanaa war na ci alburax waxee zoom te lay laa du ko tee dem ca pays diiwaan paas yo ngeenu sakka rijal ya lay naan. bu sonnee ba coono yi wàcc ci kawam ba mu diis ba mënta yëngu moom sëñ Tuuba nee na bu fekkul di taalif it ma ngay móol bu yërut ay móol bu nekkul di jàng mi ngi bind. te booba day sonn ba nga xam ne coono bi tege ci kawam xajul ci kaw doomu aadama waaye bu nekkul di taalif it ma nga yëri móol lu mu sonn bu nekkul di bind di tagg yonent bi alayhi salaatu salaam sëñ Tuuba moom ma ngay jàng. waaye bu gët yey nelaw maanaam bu sonnee ba mënta ñàkk nga xam ne ni ko sëñ Sàmbay rahmatullah alayhi nett leene daawul am fu muy xaari nelaw day ne ci liggéey bi di kër kër yi ba mu jatt ko rek mu ne këlëng benn diggante newaat bëri. te sëñ Maxtaar Sylla nee na sëñ Maxtaar Sylla ci bëkk néegi sëñ Tuubaa yi ko gënoon a jege ci la bokk. sëñ Maxtaar Sylla nee na daana kàbbar takkusaan wala mu kàbbar tisbaar na allahu akbar julli ñaar rakka na dall ci suuf bu nee dall dana ne fa dall ab diir léegi-léegi mu def ko ba waxtu dil siwaat bu naan ñokket ñaari waxtu yi bu fekkoon ne ñaari rakkay tisbaar la ca la daaroo woon bu naan wat bërët ñaari takk rakkay tisbaar ay jotaat mu wóyee allahu akbar nga yëg ne na ñokket da jekki-jekki rek ne dall ngeen yu gis yi day léegi-léegi ab nattu lay doon léegi-léegi lu jël si jaam ñi mu yanu ko balaa bu war a ñëw ndax bu natt jógaa ba jëm ci njabootam mu dër loo ko ngir gëm borom daana ko waral. kon bu gët yi nelaw nee na bu demee ba egg ci coono bu diis ba mënatu ko supporter bu nee dall ba bët yi na gëmm rek xol ba dem ruuga dem aras moom maanaam bu fekkee ni sëñ Tuubaa jàpp nga ne si Amadou Bamba mi ngi dallu nee na ruuga moom ma nga ca aras di régler problème yi te laylaa du ko tee dem ci pays diiwaan yan saw na layla wa suxda fii qiyaamihimu mustanisina bi adkaarin wa ayaat
bu demee ba ne ci nee na lay laa du ko tee dem ci pays diwaan mooy moom du koo xam ne am na jenn yitte ci àdduna wala ñooñ yittee wala ñoom fan la jëm foo ko fekk ma nga ci pays boromam ca diwaan